طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني kan moo gaañu bu dee dafa am ko gaañu yàlla na ko yàlla yërëm. ba pare téléphone jëkkëru Daba Seye ñu ne dañ koo jàpp kaso loolu tamit kaala di man xaw moon ko jëkkër Daba Seye sax. Jimi Mbaye guitare kat. Jimi Mbaye Jimi ban la guitare kat. Jimi Mbaye est-ce que moom la d'abord. est-ce que du jàllang yee ko yóbbu ëpp daa dem ah Jimi Mbaye bi doon guitare Youssou Ndour la ñu ne moo génn àdduna. yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljanna. amiin moom ak ñim fa fekk. ak ñi ko fay waaj a fekk yépp. yàlla na yàlla jéggal leen seeni ay bàkkaar. amiin ñu jaale waa Super Étoile boole ko Youssou Ndour ba ci suuf ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale yàlla na yàlla yërëm kii dem yàlla na yàlla wàccee yërmande ci kawam. lii rek war naa tax kii fi wàcc léegi ma ne ko soppeekul ba maa ngi koy audio lu yóbbu Jimi Mbaye mais yóbbu suñu ay papa suñu yaay da koy yóbbu. kon yéen ñi nekk ay jalang ak ay petaaw ak bay boo ngeen recul baax na on continue Serigne ñu ngi lay déglu. waaw may continuer rek ne gis nga sama première ñëw États-Unis kali jëlal Aram Seck voyante waaw nañ déglu Serigne mu gaawul Serigne s'il te plaît temps bee ngi dem il est 4 heures presque. waaw sama premier ñëw États-Unis bi ma ne dese naa une semaine maara woo maara jaar naa fa sangu fu neen mu dugg fa mais agsi wu ma dañ maa dëpp ma tante waat sama deuxième actrice la ñu yendoo tey mbokki internet yi ki nga xamante ni bii moom moo di Youssou Ndour mbokki internet yi nga xamante ni bii ku ne xam na ko ci musique sénégalaise moom nag moom la papaam daal di wàññeeku ki nga xamante ni bii moom moo di Elimane Ndour mbokki internet yi mu nekk lu doy waar nekk li nga xamante ni bii tey naxaar la actrice ci ñi nga xamante ñoom ñoo di artistes yi waaye tamit nag ci askanu Sénégal moom Elimane Ndour nekkoon ki nga xamante ni bii moom seddeel nañ ko ne ku baax la nekkoon ki nga xamante ni bii tey mën nañoo wax ni seddeel nañ ko ci li nga xamante ni bii moom moo di bëgg diineem xam diineem bu baax a baax waaye nag di ko appliquer moom Elimane Ndour nekkoon papa yi Youssou Ndour nag moom moo génn àdduna xanaa rek di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana jéggal ko li nga xamante ni bii moom moo di ay bakkaaram di ko jàllawaale ki nga xamante ni moom moo di Youssou Madjiguène Ndour ak bépp njabootam bi nga xamante ni bii mi ngi woon ci moom nag nga xamante ni bii moom moo di Elimane Ndour comme ni ñu ko waxee ñenn ci ay proches Youssou Ndour ñoom sax nag ña ngay wax naa ne ki nga xamante ni moom moo di Elimane Ndour nekkoon na ki nga xamante ni bii tey kenn daaw ko dégg ci dara fonk ay njabootam bëgg ñi nga xamante ni moom moo di ay njabootam xanaa di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana te jégal ko ay bàkkaaram mbokk yi dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di xibaar bi nga xamante ni bii moom la ñu yendoo tey ki nga xamante ni moom moo di Guithies ñu gën ko xamee ci animateur bi nga xamante ni nekkoon na fële ca RTS 1 di fa animé benn li nga xamante ni moom moo di émission noonee nag ñu jékki-jékki daal di koy gis mu daal di dem fi nga xamante ni moom moo di voyage Guithies nag ci biir loolu ba mu demee ay voyage gis nañ ne da daan def li nga xam ne moom moo di ay événementiel ba sax nag tëgg na ay événement yu bëri foofee ca bitim réew mbokk yi Guithies moomee génn na àdduna xanaa rek ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana waaye tamit nag di ko jaale képp nga xamante ni bi yaa ngi ci milieu art waaye tam yaa ngi ci milieu di ko jaale képp nga xamante ni yaa ngi ci milieu animation mbokkent noté mi ngi noonu ki nga xamante ni moom moo di Guithies nekkoon ca RTS ab animateur génn na àdduna xanaa rek di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana te jéggal ko li nga xamante ni moom moo di ay bakkaaram kenn bu ñam dund di nga ñam dee loolu ku ko dégg xam ne naxar ak tiis moo wàcc fi nga xamante ni moom moo di ci musique sénégalaise mbokk internet yi saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV mbokk internet yi naqar ak tiis wàcc ci musique sénégalaise loolu nag buñ ko waxee xel day dem ci ki nga xamante ni bi moom moo di Khady Mboup Ngoyane mi nga xamante ni bi ku ne xamee na ko ci Ngoyane ku ne xamee na ko ci bégal ñi nga xamante ni bi ñooñu ay fansam waaye tamit nag ku ne xam na ko ci musique sénégalaise moom Khady Mboup Ngoyane bu ñuy ñëw ci moom nekk na ki nga xamante ni bi musicien bi nga xamante ni bi nag
gën nañ ko xamee ci Ngoyaan bëgg yàgg def ay li nga xam moom moo di ay spectacle yàgg bégal ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di ay fansam moom moomee nag moom moo ñàkk frère am mi ngi tudd El Hadji Keba Mboup mi nga xamante ne bi tey moom moo di frère am moo génn àdduna ma nga génne àdduna fële ca hôpital bu Kaffrine xanaa rek di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana mbokk internet yi ñun à travers Setsima TV ñi ngi jaale ki nga xamante ne bi moom moo di Khady Mboup Ngoyaan waaye tamit nag di jaale waale képp ki nga xamante ne bi yaa ngi ci musique sénégalaise bu ñu ñëwee ci kookee nga xamante ne moom moo di frère am bi di El Hadji Keba Mboup moom nag la ñu ko seedeel ci ay jëf yu baax bëri na loolu moom sax ña ngi koy xamal ne ki nga xamante ni moom moo di Khady Mboup Ngoyaan xaritam la woon waayam la woon léppam la woon ba sax na sax daanuñu réeroo ci lenn mu mel ni musique sénégalaise ñàkk na waaye ki nga xamante ne bi moom moo di Khady Mboup Ngoyaan moom itam ñàkk na xanaa rek di ñaanal ki nga xamante ne moom moo di frère am bi yàlla xaare ko àjjana. ma ngay wéy di avancé mbokki internet yi li nga xamante ni bi tey moom moo fi beesi ni mooy ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di waa Pikine ca nettoyage Almere nag gis nañ ne ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pikine manko nañ nag daal di dem xooli fi nga xamante ne bi fa la ñu denc Aziz Dabala daal di koy defal li nga xamante ne bi moom moo di ay ñaan yu takk loolu loolee nag tax na ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di waa kër Aziz Dabala amati mbégte ak bànneex saa su nekk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi ndax kat ñoom ña ngay wax naan ña ngay remercier waate sénégalais yi ndax gis nañ ne ba problème bi amee ba tey ñoom itam bàyyiwuñu benn yoon ña nga cay def seen waar mbirum ki nga xamante ne bii moom moo di Nabou Leye ñu gis ko moom itam nag gannaaw ba ñu ko libéré ñu gis ko ci ay vidéo yi nga xamante ne bi moom Nabou Leye ma ngay sinap di def li nga xamante ne bi tey moom moo di mbégteem ak bànneexam mbokki internet yi ñenn nag di kaas ci lan moo tax ki nga xamante ne moom moo di Nabou Leye di def ci ay sinap te nekkoon ci ay problème ñeneen ñi ci ay fansam di wax naan yoon la mu def ay sinap ndax kat nag gannaaw ba ñu ko libéré rek nag moom li nga xamante ne bi moom moo di boppam en tout cas mbirum Aziz Dabala lépp lu nga xamante ne bi am na ci lu bees na leen ci indil ba mu mat sëkk mbokki internet fële ca université bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop nag ab naqar la ñu yeewoo tey la ko waral nag mooy ki nga xamante ne bi moom moo di Sa Diallo Mballo moom mais nga xamante ne bi université bu Cheikh Anta Diop la nekkoon moom nag yàgg na lool fi nga xamante ne moom moo di ci université bi moom ci biir loolu sax ci ay témoignages am gis nañ ne xale la bi nga xamante ni bii daawul dugg ci kenn moom nag gis nañ ne fa mu jógee fële ca benn village daal di ñëw jàng si fi nga xamante ni bii moom moo di ci université bi lam-laame yi bëri na loolu boobee ba tey ma ngay def ba ci internet bi ndax Sa Diallo Mballo mi ngi fekk mu daal di faatu moom ñenn sax nañ ci université bi lañ ko fekk mu faatu ñeneen ne déedéet après lañ am si ay renseignement ne moom mi nga xamante ne moom moo di Sa Diallo Mballo moom ma nga faatoo ca néegam fële ca Wakam noonee la ñu koy daal di fekk mu daal di faatu ci néegam moom Sa Diallo Mballo nag nekkoon benn dëkk bu ñu naan Saara Demba Mballo foofu la jógee daal di ñëw fi nga xamante ne bi moom moo di si université bi di fi jàng mu nekkoon nag ku baax mu nekkoon ki nga xamante ne bëgg ak jàng gi nga xamante ne moom moo ko fi indi waaye tamit nag nekkoon ki nga xamante ne ci ay témoignage bëgg doomu aadama waaye nekkoon ki nga xamante ne bi nee nañ alalam daaw ko boole kenn moom Sa Diallo Mballo moom rek xanaa ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana mu mel ni lii mës na fee am jamono yee passé mooy étudiant boobee nga xamante ne bi ñoo ngi ko fekkoon sa université Gaston Berger mu daal di faatu ci néegam daal di fay bàyyi li nga xamante ne bi moom moo di benn bataaxal tey nag nit ñi dañoo yaakaaroon ni sax lu ni mel moo amaat waaye nag ci biir renseignement xamal nañ ne kii di Sa Diallo Mballo moom ma nga génne àdduna ci néegam. waykat bu mag boobee nga xam ne ràññeeku woon na fii biir Sénégal ñu di ko gis waaye tamit askanu Sénégal bëgg ko lool mu yàgg a def tey bégalee moom moomee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Secka moom la ñu jot léegi ay nouvelle que ni yàlla jël na ko fi mu nekkoon artiste boo xamante ne xamoon nañ ko loolu mu yàggoon waaye di bégal sénégalais yi artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci musique sénégalais muy ki nga xamante ni moo di Cheikh Secka nekk koo xamante ni yàgg na way waaye yàgg nañ ko gis fii biir Sénégal tey mu daal di ñàkk li nga xam ne moo di bakkanam nekk naqara goo xamante ni dal na ci askanu musique Sénégal yëpp moom moomee di Secka nekkatul koo xamante ne war nañu ko présenté ci musique sénégalais raaroon na lool ci
ci ay fan kenn gisatu ko woon ci lu baree bari kenn déggatu ko woon ci lu baree bari moom moomee di Cheikh Secka mu dem ba ñenn ci internet di laajte fu mu nekk n'empêche que kenn xamatul woon ci lan la nekk ba tax tey ñu xëy gontoo li nga xamante ni moo di ak ñàkk bakkanam moom moomee di Secka ñuy ñaan yàlla yërëm ko te xaree ko aljana képp ko xamante ni yaa ngi yëngu ci scène musicale tey am nga lu la naqare ci ngontu gi nga xam ne ci la ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Secka daal di ñàkk bakkanam mu nekk waykat bu ràññeeku yàgg way fi biir Sénégal ni ma koy waxee saa su ne bégal na ku ne ndaanaan ci biir ndaanaan ni la woon moom moomee nga xamante ne moo di Secka daal di ñàkk bakkanam tey jii gannaaw ba 15 heures jotee ci lañ jot boobu leen nouvelle muy koo xam ne ràññeeku woon na fii ci musique sénégalaise waaye nekkoon na koo xam ne sénégalais yu bëri bëgg nañ ko ba noppi daal di koy apprécier moom mi di Secka dem gu métti naqar ak tiis gu rëy rëy daal di wàcc ci askanu musique waaye wàcc ci askanu Sénégal ndax dama naan benn nit bu génn àdduna naqar ak tiis gu yaatu la ci jëmm yam ci bàyyi woon leen gannaaw moom moomee di Cheikh Secka bokk ci ñi nga xam ne yàgg nañoo bégal waa Sénégal yàgg bégal askanu Sénégal mu nekk koo xam ne ràññeeku na moom Cheikh Secka tey mu daan ñuy won ginnaaw ñuy ñaan yàlla suuf daal di oyof ci kawam. accident bu méttee mooy li nga xamante ni bii moom moo di benn immeuble bi nga xamante ni moo ngi nekkoon fële ca Ngor immeuble ba nag tey ci suba 8h ba mu tegalee 54 minutes ci la daal di nag daanoo immeuble boobee nag namu daanoo nag mooy que ne benn partie bi moo njëkk wadd naka noonu ba ñuy rawale ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di nit ñi ca la beneen partie bi daal di daanoowaat mu mel ni loolee nekk na li nga xamante ne bi lu doy waar la gannaaw loolu nag ci suba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sapeur yi ñoo nga fa woon fees fa dell def li nga xamante ne bi moom moo di seeni liggéey ña ngi ñu doon xamal sax na ñetti nit ñoom ñoo nekkoon ci biir immeuble boobee ñaar ñi génn na desoon na nag kenn ki nga xamante ne bi moom moo nekkoon ci biir foofu naka noonu la mu def ci ay yàq-yàq xaw naa bëri ndax am na ñi nga xamante ne bi tegoon nañu foofu li nga xamante ne bi moom moo di seen table di jaay waaye nag am na oto yi nga xamante ne bi tamit gaare woon nañ ci suufu immeuble ba lépp yàqu ba jeex tàkk mu mel ni tamit chance la ndax ñi si ñàkk seen bakkan bëriwul naam am na li nga xamante ne bi moom moo di ay blessé la ko waral nag ba ñu jekkee suñu micro ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ña ngi ñuy xamal ne kat suuteene ba ñu doon gas ci ginnaaw moom moo laal li nga xamante ne bi moom moo di immeuble bi moom moo waral mu daal di daanu kañu ko xamal mooy chef de quartier ba nga xamante ne bi fekkoon nañ ko foofu ba dalal ko suñu micro mu daal di si sànnu li nga xamante ne bi moom moo di ay kaddu. Nicolas Diop ñu gën ko xam ci doomu ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Diop mi nga xamante ni waykat la bu mag fii ci Sénégal nekk icône fii ci Sénégal waaye tamit nag nekk musicien bi nga xamante ne bi kenn dootu ko naatamle fii ci Sénégal moom moomee nag nga xamante ni bi moom moo di Idrissa Diop moom nag dooma jooje nga xamante ni moom moo di Nicolas Diop moo génn àdduna xanaa rek di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko fi nga xamante ni bi moom moo di ci àjjana yu kawe ya encore une fois di ko jàlle képp ki nga xamante ni bi yaa ngi ci milieu animation sénégalaise waaye tamit nag yaa ngi fi nga xamante ni yaa ngi ci milieu journalisme ba kentoonoti xanaa rek di leen rappelé waat na leen ki nga xamante ni bi moom moo di Nicolas yàlla jël na ko di ko ñaanal yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana di ko jàlle waa Sud FM ak képp ki nga xamante ni bi yaa ngi yëngu ci milieu rajo ba kenn doon na ci jërë ngeen jëf seen mbégte suñu bànneex ni ngeen ko bëggee noonu rek lañ koy defee ak yéen jërë ngeen jëf mbokk internet ñu ngi leen ñuy di leen saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen mbokk internet saa su nekk bakkan bu ñam dund di nga ñam dee foo ko déggee rek xamal ne xew-xew am na fii ci Sénégal rawatina ci li nga xamante ne bi moom moo di milieu animation rawatina fi nga xamante ni bi tey moom moo di ca Sud FM ki nga xamante ni bi nag moom moo di Nicolas Diop ñu gën ko xam ci doomu ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Diop mi nga xamante ni waykat la bu mag fii ci Sénégal nekk icône fii ci Sénégal waaye tamit nag nekk musicien bi nga xamante ni bi kenn dootu ko naatamle fii ci Sénégal moom moomee nag nga xamante ni bi moom moo di Idrissa Diop moom nag dooma jooje nga xamante ni moom moo di Nicolas Diop moo génn àdduna xanaa rek di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko fi nga xamante ni bi moom moo di ci àjjana yu kawe ya encore une fois di ko jàlle képp ki nga xamante ni bi yaa ngi ci milieu animation sénégalaise waaye tamit nag yaa ngi fi nga xamante ni yaa ngi ci milieu journalisme moo kenn tonoti xanaa rek di leen rappelé
waat na leen ki nga xamante ne bi moom moo di Nicolas yàlla jël na ko di ko ñaanal yàlla ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana di ko jaal waa Sud FM ak képp nga xamante ne bi yaa ngi yëngu ci milieu jigéen boobee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Ngoné Ndiaye nekk ab maquilleuse ñu xam ko fii ci diwaanu Sénégal mu yàgg di maquiller ay nit waaye nekk ab influenceur ràññeeku loolu ci wàllu woowee nga xam ne ca la nekk muy wàllu maquillage moom xale bu jigéen boobu dafa defoon li nga xam ne ab moo di voyage ñu daal di gis nag bakkanam dafa daal ñenn ci askan bi daal di fay génne ku nekk di génne li nga xamante ni moo di ay polémique waaye tamit waxtaan daal di dox ba nit ñu bëree bëri ak influenceurs yi bëri daal di génn daal di cay def ay vidéo xamal ñu ni moom xale bu jigéen boobee nga xamante ni moo ñàkk bakkanam di wuyoo ci turu Ngoné dafa def li nga xamante ne moo di chirurgie plastique moom la demoon defi far yàlla daal di ko fay jël ana lan moo tax moom moomee nga xam ne moo di Ngoné mu daal di doon defi loolee nga xamante ne moo di chirurgie plastique doon defar aw yaramam ba far ñàkk fa bakkanam mu mel ni yenn internet yu bëri dañoo ñëwaat di poser wu la question que ni ana jigéenu Sénégal ak valeurs yi nga xam ne ñun ñu ngi ko daan incarné actuellement ñu gis ni xale jigéen yu bëree bëri ñu ngi riir wutali li nga xamante ne moo di chirurgie plastique ak la ca nekk ak la mën a jur ci sa xeetu yaram ba tax ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo koy faral di ko def ay conséquences war leen a xaar d'ici 10 à 5 loolu nekk yenn commentaire yoo xam ne moom la internet yu bëri di posé wu la question laquelle que ki nga xamante ne moom moo di Ngoné Ndiaye dem defi woon li nga xam ne moo di chirurgie plastique ba far daal di fay ñàkk bakkanam mu nekk loo xamante ni jéye ju rëy ba noppi jaaxal ñu bëree bëri ana lan moo leen doon xeer ci ñoom à chaque fois ñuy dem gis nañ yenn influenceurs yi bëree bëri daal di ci def ay vidéo daal ni gis ngeen benn ngi noonu nga demoon di def li nga xam ne moom moo di changement far yàlla daal di fay jël sa bakkan loolu nga xamante ni yenn influenceurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau du diaspora aussi di ci wax ku nekk di si yëy yàbbi ci ki nga xamante ni moom moo di Ngoné bakkanam ba ca rob est-ce que moom dafa demoon defi li nga xamante ni moo di chirurgie plastique wala dafa demoon wuti marchandise loolu moom la yenn internet yu bëri doon posé waaye question yooyee nag question ci lañ am ay leeral ñu xamal ñu ni ñenn ci population bi wala ñenn ci commentaire yi daal ni dafa demoon defi li nga xam ne moom moo di chirurgie plastique waaye tam influenceurs yi bëree bëri xamal ñu ni loolee nga xamante ne moom la defoo moo di chirurgie plastique am fa la ñàkkee li nga xamante ne moom moo di bakkanam mu mel ni defaraat sa forme dafa nekk loo xam ne par force la actuellement biir Sénégal surtout boo nekkee star boo xawee siiw tuuti lépp loo xamante ni daf koy def ngir mën a jaayaat say produit wala nga def ko ngir mën a wonewaat sa bopp sa forme gën a rafet yow yaa nga cay yëngu mu mel ni ku ko defi jiwul rek bokkoo ci sénégalais yi loolu la yenn internet yi doon wax ba noppi ñenn ñi di ko ñaawlu xamal askanu Sénégal que ni lii ñuy dund du suñuy réalité te mu ngi ci gën a avancé di ci gën a am ay loraange moom mi di Ngoné nekk benn jàngat rek boo xamante ni moom la ñuy jot tey ci suba mu ñàkk li nga xamante ni moo di bakkanam gannaaw ba mu defee boobu lay tukki ngir defar li nga xam ne moo di yaram nga xamante ni bii moom moo di Niang Kharagne Lo ku ne xamee ko ci Snapper mu nekk ki nga xamante ne bi influenceur bu am doole la fii ci Sénégal moom Niang Kharagne Lo nag bu ñu koy wax mooy ki nga xamante ni bi tàmbaleem ma ngi cee ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo di ab lutteur fii ci Sénégal moom Niang Kharagne Lo nag ci biir loolu nag la ñu gis ne muy ànd ak ki nga xamante ne bi moom moo di Wally Ballago Seck fan yii rek ci ay coowal lamb gis nañ ko ci diggante Ada Fass ak nga xamante ne moom moo di Liss Ndiago moom itam mu daal di si am ay coow lu rëy kooku moom mooy Niang Kharagne Lo moom Niang Kharagne Lo moomee moo ñuy xamal ci ay page am lu ci mel ni Instagram lu ci mel ni TikTok ak yenn réseaux sociaux yi di ñu xamal ne kat moom Niang Kharagne Lo ñàkk na ki nga xamante ni bii moom moo di papaam bi nga xamante ne moom moo ko jege woon lool moom Niang Kharagne Lo nag di ñu xamal ne papaam boobee nekkoon na ki nga xamante ni bi da koo jege woon loolu nekkoon xaritam nekk confidence am waaye tamit nag nekk ki nga xamante ne bi conseiller am la moom Niang Kharagne Lo di ñu xamal ne ñàkk na ki nga xamante ni bi moom moo di papaam di ko jàlle képp ki nga xamante ni bi yaa ngi ci axlu lamb nekk ci li nga xamante ni bi moom moo di axlu influenceur mbokki internet yi xanaa rek di ñaanal ki nga xamante ni bi moom moo di papa Niang Kharagne Lo yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana mbokki internet yi saa su nekk seen mbégte suñu bànneex ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen di leen xamal ne ki nga xamante ne moom moo di Niang Kharagne Lo moom moo ñu xamal ci ay réseau am ne dafa ñàkk ki nga xamante ne bii moom moo di papam yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana yu gën a kawe ba kenn koo xamante ni yaa ngi ci làngu politique gi ginnaaw kookee nga xamante ni moom la ñuy wax Fanta Sall daal di génn àdduna foofee ca diwaanu Maroc Fanta Sall nag nekkoon jëmm joo xamante ni mu ngi bokkoon ci parti boobu
boobee nga xamante ni moo di APR nekkoon ab député ci Assemblée nationale foofee ca jamonoy Macky Sall depuis 2023 mu nekkoon jëmm joo xam ne ràññeeku na loolu ci milieu politique bi rawatina ci diwaanu APR dëkk foofee ca diwaanu Koungheul ñu ñuy xamal ni génn na àdduna niki tey foofee ca diwaanu Maroc mu nekk naqar goo xam ne bett na ñëpp waaye bett nañu baree bari ñu nekkoon foofee ca APR Fanta nekkoon jeune boo xam ne nangoo liggéey lool nekkoon une grande dame boo xam ne dafa bëri woon li muy incarné waaye tamit boole ca nangoo liggéey lool bokkoon ca parti boobee nga xamante ni moom moo di APR moom Fanta nekkoon ki nga xamante ni gannaaw Koungheul ñu baree bari ràññeeku woon nañ ko ci action yi nga xam ne mu ngi ko daan def ci wàllum social mu nekkoon koo xamante ni langu politique bi kenn daaw ko ci présenté mu daal di def li nga xam ne moo di génn ak àdduna gu doy waar boole ci ak metti lool askanu Sénégal képp koo xamante ni jullit nga waaye képp koo xam ne daa nga ko seetaan wala yi tamit nga xam ko am nga lu la naqari gannaaw ba nga yëgee li nga xamante ni moo di ak génn àddunaam mu nekk lu yéeme mu nekkoon koo xamante ni aussi yàgg na jàppale président Macky Sall ba ci campagne yi passé gis nañ la xew foofee ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo di opposants yi foofee ca diwaanu Koungheul mu yàggoon imposé waaye mu yàggoon wane boppam ci lang politique gi tey mu def li nga xam ne moo di génn ak àdduna nekk li nga xamante ni dina naqari képp koo xamante ni yaa ngi ci APR waaye dina naqari kookee nga xamante ni moo di son excellence président Macky Sall ma fi nekkoon ki nga xam ne ci ñoñam la bokk ba noppi daan ànd ak moom ci loolee nga xamante ni moo di ci politique ba moom Fanta nekk jëmm joo xam ne ràññeeku woon na lool naqar gu rëy gi nit ñi di am tey moom moo di yeewu te Fanta moomee nga xamante ni nekkoon ku ràññeeku dootul bokk ci ñoom ñooñu rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk foofee ca diwaanu APR moom Fanta nekk ki nga xamante ni moom ak foofee ca Koungheul yàgg na faa def ay bonne action ñu yàgg ko gis muy def di prouver te itam di avancer génnuk àddunaam dina bett yi tamit ñu bari waaye tamit kenn déggul fu mu feebaree mel na ni mu ngi woon foofee ca diwaanu Maroc fa la ñàkkee li nga xamante ni moom moo di bakkanam moom moomee di Fanta ñàkk bakkan gu doy warand ak métit ak tiis daal ci laaskanu Sénégal gi yëpp daal di nekk ba noppi daal di sëngéem ginnaaw bu mu génnee àdduna moom moomee di Fanta dina nekk li nga xam ne dina feeñ ci parti boobu nga xamante ni moom moo di APR ndax yàgg na prouver waaye tamit yàgg na nekk jëmm ji nga xamante ni dafay défendre président Macky Sall foo ko fekk waaye tam am ay ambition ci li nga xamante ni moom moo di lang politique gi mu nekkoon koo xam ni ba mu nekkee foofee ca diwaanu Assemblée nationale ñu baree bari ci askanu Sénégal ci lañ ko ràññee waaye tamit ñu baree bari ci politique bi ci lañ ko bàyyee xel mu nekkoon député boo xamante ni da daan joxe ay idées yu pertinent foofee ca Assemblée nationale bàyyi woon ko xel lool ndax bokkoon na ci député APR yi nga xam ne ñeme nañoo wax dëgg foofee ci Assemblée nationale tey naka mu génn àdduna nekk mbir mi nga xam ne métti na loolu ànd ak doy waax ndax nañ koy waxee mooy que ni ñu baree bari ci askan wi wala sax mën naa ne askanu Sénégal yéexe nañoo yëg ni wala dafa am tawat ba tax moom moomee tey génn àddunaam googu bett ñu baree bari moom moomee nga xam ne moom moo di Fanta Sall nekkoon député APR daal di génn àdduna muy lu méttee métti naqar ak tiis ku daal di dal ci Sénégal yi waaye daal di dal képp koo xam ne politicien nga bokk foofee nga xam ne moom moo di ci APR métti na loolu ñu daal di gëstu dootuñu gis kookee nga xam ne moom moo di Fanta Sall nekkoon jëmm joo xam ne da daan prouver foofee ci APR ñu leen di ñaanal yàlla may leen xolu mu ñaar te itam di ko jaale ay mbokkam waaye di ko jaale waa Koungheul yëpp ndax mbir la moo xam ne métti na daal di dal ci askanu Koungheul mu nekkoon député boo xamante ni ku yàgg bàyyi xel fa mu dëkk rawatina loolee nga xamante ne moom moo di Koungheul gannaaw ba mu fa jugee nekkoon li nga xam ne moom moo di député à l'Assemblée nationale yàggoon leen défendre waaye tamit yàggoon dox ci li nga xamante ne moom moo di social Fanta daal di génn àdduna di mbir mu metti lool. Dof Ndeye ñàkk li nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen di nouvelle bi fi wàccee léegi ñu ñuy xamal ni ki nga xamante ni moo di Dof Ndeye nekk ab rappeur sénégalais boo xam ne ràññeeku na fii ci biim réew ku nekk xam ko waaye tamit ku ko xam ko ak waajuram bu jigéen boobee nga xam ne xel mi dafa xawoon naqari ñëpp xammee ko ci ki nga xamante ni moo di Dof Ndeye looloo waral mu daal di yëkkati tur woowee nga xamante ni moo di Dof Ndeye daal di koy duppee woon boppam mu daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di yaayam nekk mbir mu doy waar moom Dof Ndeye ñàkk waajuram bu jigéen ni ki tey sànq la information bi daal di wàcc ginnaaw bi 18h jotee ca la ñàkk li nga xamante ni moom moo di waajuram mu jigéen woowu Dof Ndeye nekk ki nga xamante ni yàggee nañ koo gis fii ci réewum Sénégal waaye tamit yàgg nañ koo xàmmee ràññee ko lool ci milieu hip hop bi muy wane fu mu mënti nekk ki nga xamante ni moo di waajuram mu jigéen moom Dof Ndeye ñàkk ki nga xam ne moo di yaayam nekk mbir mu doy waar ñëpp di ko mas tawu askanu Sénégal gi yëpp di ko jooyle ki nga xam ne mooy waajuram mu jigéen woowee nga xamante ni ñàkk na ko ndiki bi 18h passé ca la information ba wàcc ñu xamal ñu Dof Ndeye ñàkk na ki nga xam ne moom moo di waajuram mu jigéen ñu di ko jaale Sénégal gi yëpp di ko jaale képp koo xamante ni da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah yaa ngi ko koy jaale mu nekk mbir mu doy waar mu daal di ñàkk li nga xam ne moo di waajuram bu jigéen nekkoon xaritam nekkoon complice tam ñu ni daaw ko gis ku gisaan Dof Ndeye gis ko ak ki nga xam ne moom moo
mu ñàkk waajuram mu jigéen mu nekk loo xamante ni métti na loolu ñëpp di ko métti lu ba noppee di ko jaale moom moomee di Dof Ndeye ñàkk ga mu ñàkk waajuram dina nekk loo xam ne dina ko topp ndax moom dafa nekkoon jëmm joo xamante ni foo ko daan gis yaayam foo ko daan gis ko mu ànd ak ki nga xam ne moo di waajuram woowu rusu ko woon wane fenn waaye rusul woon ànd ak moom fenn ci réewum Sénégal ba ñëpp xamee ko ràññee ki nga xamante ni moo di waajuram mu jigéen woowee nga xam ne xel mi dafa xawoon su tante mu nekk mbir mu doy waar moom ko daloon n'empêche que moom Dof Ndeye dafa wëyoon di wëyal li nga xam ne moom moo di relation ba mu am sa yaayam jooju complicité ba di wëyi ñoom ñaar ñu nekk ay xarit yi tamit di leen di partout ñu di ko jaal mbokk yi bakkan bu ñoom dund ji nga am dee loolu foo ko déggee xamal ne am na xew-xew bi nga xamante ne bii moom moo dalaati ci kaw sénégalais yi rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di suñu mbokk fecckat yi ku ne xam ne ki nga xamante ne bii moom moo di Djily Mbaye Fall nag bu ñu koy wax moom fecckat la woon bi nga xamante ni moom moo doon ànd ak ñoom Ndongo Lo jot naa sax ànd ak ku ci mel ni Papa Ndiaye Thiou ak ki nga xamante ne bii tey moom moo di Ahmed Thiou moom moomee nga xamante ne bii moom moo di Djily Mbaye Fall nag yàlla jël na ko moom moomee nga xamante ne moo doon feccal Ndongo Lo gannaaw ba mu fi jógee fii ci Sénégal daal di dem fële nga xamante ne bii moom moo di ci Europe nag di daan dooleem waaye nag ci biir loolu yëpp bàyyiwul woon li nga xamante ne bi moom moo di aar bi nga xamante ne bi mi ngi ko doon def moom moomee nag gannaaw bu mu feebaree feebar bu yàgg lool moom mi nga xamante ne moom moo di Djily yàlla def na nag yàlla jël na bakkanam ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaaree àjjana te jéggal ko li nga xamante ne bi moom moo di ay bàkkaaram mbokk yi di ko jaale képp nga xamante ne bi yaa ngi ci axlu li nga xamante ne moom moo di showbiz waaye tamit nag yaa ngi doon fecckat di ànd ak doon feccal ki nga xamante ne moom moo di Ndongo Lo di ko jaale képp nga xamante ne bi artiste nga di nga ñam dee loolu nag foo ko déggee xamal na xew-xew am na mbokki internet yi ne nañ leen lépp li nga xamante ne bi information la dañ leen koy indi ba mu mat sëkk fii ci Setsima TV li ko waral mooy topp ngeen ñu topp saa su nekk mbokki internet yi kii ji Adja Everywhere ku ne xam na ko nag mu nekk influenceuse bi nga xamante ni bi saa su nekk ñu ngi koy daal di gis fi nga xamante ni moom moo di ci réseaux sociaux yi mbokki internet yi mu nekk li nga xamante ni bi saa su nekk rek ñu si bëri ñu ngi koy flow moom Adja Everywhere sax nag fan yee paase rek yéen ngi doon dégg ab coow bi nga xamante ne bi amoon na ko ci internet bi ndax ab vidéo bi nga xamante ne bi defoon na ko mu daal di viral loolu moom Adja Everywhere sax nag gis nañ ne ndes tuuti rek mu daal di def li nga xamante ne moom moo di tour du monde ndax vidéo yi nga xamante ne bi mi ngi koy def muy viral ci réseaux sociaux yi rawatina ci Instagram ak fi nga xamante ne bi moom moo di TikTok neem tey ba ñu yeewoon nag moom moo ñu tàggee ki nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen ma nga wax ci yenn plateforme am lu ci mel ni Snapchat di si expliquer que ne ba mu ñàkkee papaam ba léegi nag ma nga ko doon jooy yu metti ba sax na saa su nekk heure bu yeewoo rek da koy daal di xalaat naka noonu mi ngi xamal ne kat moom yaayam bi moom moo nekkoon li nga xamante ne moom moo di wéttalam ba sax ba mu jógee ak moom Makka yàggul dara nee na nag mi ngi ñuy tàggee ki nga xamante ni moom moo di yaayam bi nga xamante ni moom moo ko jur moom Adja Everywhere di ñu xamal ne yaayam génn àdduna xanaa rek di ko ñaanal yaayam joojee nga xamante ne moo génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana naqar ak tiis bi nga xamante ni bi tey moom moo daal ci sénégalais yi rawatina képp ki nga xamante ni bi artiste nga rawatina képp nga xamante ni bi comédien nga waaye tamit nag fàttewu ni ñi nga xamante ni bi ay acteur lañ ak ay actrice ndax ki nga xamante ni bi tey moom moo nekk ci série Fassema ñu gën ko xamee ci ki nga xamante ni bi moom itam saa su nekk rek da nga koy daal di gis muy def ay rôle yi nga xamante ni bii rôle yu am solo la muy tabara mi nga xamante ni mi nag moom moo nekk ci série Fassema génn na àdduna tey jii nag mu nekk li nga xamante ni bii lu doy waar la mu nekk li nga xamante ni bii tey képp kuy comédien gis nga ci sa bopp képp koo xamante ni bi acteur nga wala actrice gis nga ci sa bopp gannaaw nag ba mu génne àdduna ak léegi gis nañ ni ci réseaux sociaux yi ña ngay wax ne ki nga xamante ni bi moom moo di tabara nag nekkoon na ki nga xamante ni bii ku baax la nekkoon na ki nga xamante ni bii nag moom dafa respecté doomu aadama waaye nekkoon nag ki nga xamante ni bii moom alalam daaw ko boole kenn joxoon cër ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy ñamu bokkaloon liggéey bi rawatina waa Events Pro moom tabara nag xanaa rek di leen xamal ne leen génn na àdduna tey jii rek di ñaan yàlla yërëm ko te xaare ko fi nga xamante ni moom moo di ca àjjana yu kawe yi mbokki internet yi rek xanaa di ko jaal képp nga xamante ni bii acteur wala actrice
di ko jaale tamit képp ki nga xamante ni bi yaa ngi fi nga xamante ni bi tey moo ngi Events Pro muy ki nga xamante ni bi moom moo di Ajaratu Dial Mbaye nag bu ñu koy waxeel day dem ci maire yi nga xamante ni bi daanaka ñoom ñoo sanc fi nga xamante ni bi moom moo di Sorano waaye tamit nag mën nañ ne maire yi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo fi indi li nga xamante ni moom moo di traditionnel moom nag buñ koy naataam leen ak ay morom moom ak ñi nga xamante ni moom moo di Kiné Lam ak ki nga xamante ni bi moom moo di Soda Mama ñoom nag ñoo bokk benn génération fii ci Sénégal mu def nag ci musique sénégalaise lu am solo loolee mbokki internet yi moom nag lañ ñu jàll ne génn na àdduna moom Dial Mbaye gannaaw ba mu dundee ay at moom Dial Mbaye nag yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana encore une fois mu nekkoon na ki nga xamante ne bi icône de la musique sénégalaise lañ ko mën a tuddee Dial Mbaye moomee comme ni ñu ko far di waxee génn na àdduna mbokki internet yi mu nekk lu doy waar mu nekk nag li nga xamante ni bi tey bett na yenn sénégalais yu ci bare mbokki internet yi xanaa rek di ñaanal ki nga xamante ni moom moo di Ajaratu Dial Mbaye yàlla yërëm ko te xaare ko fi nga xamante ni bi moom moo di àjjana yu kawe yi di ko jaale képp ki nga xamante ni bi yaa ngi ci musique sénégalaise rawatina ñi nga xamante ni bi tey ñoo féetewoo fële ca Sorano di ab étudiante bi nga xamante ni bi kenn dootu ko naataamle ci réseaux sociaux yi rawatina fi nga xamante ni bi moom moo di Snap moom mi nga xamante ni nag moom moo di Fatou Sylla gannaaw ba mu tawatee ab tawat bu metti di tawatu drépanocytose moom mi nga xamante ni bii moom moo di Fatou Sylla ma ngay bàyyi benn message bi nga xamante ni bii ma ngi koy bàyyil ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di parents di leen xamal ne leen feebarkat nekk na li nga xamante ni bii mënul wees ci nit waaye nekk na tamit li nga xamante ni bii tey kenn mënu see jaas moom Fatou Sylla di ñu xamal ne képp ki nga xamante ni bii da ngay marié war ngaa def li nga xamante ni bii moom moo di test li ko waral mooy nag drépanocytose ku ne xam na ne maladie la bi nga xamante ni bii héréditaire mi ngi jógee ci ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo di parents yi moom moomee nag lu tax mu daal di def message boobu ñu am ci ak jàngat ne kat la mu daj ci li nga xamante ni bii moom moo di feebaru drépanocytose moom moo ko waral moom Fatoumata Sylla maa ngi ko def ci ab Snapam muy dernier tweetam bi nga xamante ni bii moom la mujjee def avant muy génn àdduna mu nekk li nga xamante ni bii lu doy waar la mu nekk message bi nga xamante ni bii ñu ci bëri ci sénégalais yi amuñu ci ak jàngat waaye lu am solo la mu mel ni ki nga xamante ni bii moom moo di Fatou Sylla message boobee mu bàyyi am na sax ñu naan message bu importance la ndax képp koo xamante ni bii dangaa war a marié ak ki nga xamante ni moom moo di sa partenaire war ngaa def ay test yu am solo ngir kat bu ëllëgee seen doom ji nga xamante ni mooy seeni futur doom mu mën a mucc ci yenn feebar yi moom Fatoumata Sylla ñu ngi koy jaale képp ki nga xamante ni bii yaa ngi ci Sénégal. ñu daal di ñëw nag ak ki nga xamante ni bii tey moom moo di Cheikh Touré mi nga xamante ni bii nag ku ne xam na ne ñu nga ko fàtte fële ca Ghana mbokk internet mu nekkoon li nga xamante ni bii képp koo xamante ni bii tey sénégalais la. metti na la lool waaye tamit nag képp koo xamante ni bii tey joueur ga aussi di yëngu ci wàllum football metti na la lool dañuy ñëwaat ci ki nga xamante ni bii moom moo di Cheikh Touré ak ay mbiram wax naa ko ci jàngat nee naa sénégalais nekk na ki nga xamante ni boo ko xoxatalee ci réewum jàmmum rek àdduna yëpp nañ ko yëg gis nañ ne ñi nga xamante ñoom ñoo di sénégalais yi acharné wu nañ yëngu nañ bu baax a baax ci fi nga xamante ni bii tey moom moo di ci réseaux sociaux yi rawatina Facebook TikTok Instagram ak yeneen page lu ko waral nag mooy que ne suñu doomu réew bi nga xamante ni bii moom mooy Cheikh Touré ñi ko xamul Cheikh Touré benn ndaw la soo xamante ni mi ngi yëngu ci wàllum sport plus particulièrement ci football bu ñu nee football am na ay postes yu bëri ñu jël si benn poste bi nga xamante ni bii moom la préféré defoon ko muy gardien de but moom nag ku ko xam ko ci góolu comme ni ñu koy waxee mu amoon nag li nga xamante ni bii tey moom moo di passion dem tukki teral ki nga xamante ni bii moom moo di waajuram bu jigéen naka noonu nag ci histoire bi moom Cheikh nag ñu daal di koy woo foofee ca Ghana mu ñëw defoo fa sax une semaine ñu envoyé yaayam ay photo pour xamal ko ne ko ki nga xamante ni moom moo di sa doom Cheikh faatu na mbokk yi damay ñëwaat ci ay faits yi nga xamante ni bii jot na fee am ci ñi nga xamante ni am nañ problème ci dëkku jàmbur te boo xoolee nag ñoom ñëpp dañ leen a convaincre
ba ñu ñëw fi nga xamante ni bi tey moom moo di ci réew moomee. bu ñu xoolee amoon na fi ay temps amoon na phénomène bi fi amoon mooy phénomène u Libi mooy jële fi ay nit yóbbu leen Libi pour ñu mën a liggéey. loolee nag jur ay jéey yu bari am na si nga xamante ni faat nañ leen foofee ca Libi am ñoo xamante ni bi jot nañ faa am problème foofee ca Libi. lañ koy woowee ñu gën ko xamee ci ki nga xamante ni bi moom moo di rakk ci Cheikh Gueye moom Ndeye Gueye nag nga xamante ni bi ki muy séyal moom moo di Pa Boy Djiné moom Ndeye Gueye ci ab live bi nga xamante ni bi moom la Rox doon def démb nag live boobee nag maa ngi siy wax sax nag ak ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Gueye lépp nga xamante ni bi mi ngi ko doon dund ci milieu bi ak sëy bi nga xamante ni mi ngi koy sëy ak Papa Djiné metti bi nga xamante ne bii metti na ko moom Rox nag maa ngi ñuy xamal ca biir live ba di wax li nga xamante ni moom moo di mbaax baaxu ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Gueye waaye nag avant mu ñuy annoncé li nga xamante ni bii moom moo xew foofee ca kër ñoom Ndeye Gueye ñu xaw naa duré tuuti na moom live dañu xamal ne moom Rox li ñu xamal ne ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye nit ku baax la nit nga xamante nit ku tabe la alalam dootu ko boole kenn ci àdduna moom nag mi nga xamante ni moom moo di Rox na moo ñu tàggee ki nga xamante ne bii moom moo di magu Ndeye Gueye mi nga xamante ne bi ñu koy xamee ci nga xamante ne moo di ñaaña gannaaw nag ba mu tawatee ab tawat bu xaw a yàgg ci moom mi nga xamante ne moom moo di ñaaña di rakk ci Ndeye Gueye nag yàlla mujj na koo jël génn àdduna moom moomee nag nga xamante ne moom moo di ñaaña nag ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko fi nga xamante ne moom moo di aljana yu kawe yi ba tey moom mi nga xamante ne moom moo di ñaaña ñu koy ñaanal yàlla suuf sedd ci kawam moom nag mi nga xamante ni moom moo di Ndeye Gueye di ñu koy masaw bu baax a baax di bokk ak moom li nga xamante ni moom moo di naqar bi waaye tamit nag di ko jaale képp ki nga xamante ni bi yaa ngi ci milieu show bi rawatina nga jege ki nga xamante ni bi moom moo di Ndeye Gueye ba kenn tonnooti loolu lañ leen indiloon di leen rek wax ni ki nga xamante ni moom moo di ñaaña di rakk ci Ndeye Gueye yàlla mujj na ko jël bakkan bi ñoom dund bi ngeen dee boo ko déggee xamal ne am na lu xew mbokk internet yi ki nga xamante ne bii nag moom moo di Lamine Cissokho mi nga xamante ne bii tey xamoon nañ ko ci série yi bare fii ci Sénégal rawatina télé-réalité boobu noonu nga xamante ne moom moo di Bachelor moom mi nga xamante ne moom moo di Lamine Cissokho nga xamante ne moom moo nekkoon acteur principal ci série boobee moo ñuy xamal ci ay page nañu moom daal perte na ki nga xamante ne bii moom moo di waajuram bi ci gannaaw bu mu feebaree daal ak feebar bu duré loolu moom mi nga xamante ne moom moo di Lamine Cissokho di ñu xamal ne kat ki nga xamante ne bii moom moo di waajuram bu jigéen boobee nag perte na xaritam ndax kat moom ñoom ñaar daal ay complice dañu woon ay xarit dañu woon waaye tamit nag foo ko gis daal dafay gis nga xamante ne bii moom moo di yaayam moom nag ma ngi nettali ci histoire yaayam dañu xamal ne moom dafa bëgg ki nga xamante ne moom moo di yaayam di ñu xamal ne nag moom ñàkk na ki nga xamante ne bii tey on peut dire que ne ku ko jege woon la loolu ba kenn doon nooti xanaa rek ñu faatu di leen ñaanal yàlla yërëm leen te xaare leen àjjana waaye moom mi nga xamante ne moom moo di Lamine aussi di ko jaale képp ki nga xamante ne bii tey moo ngi ci monde bi nga xamante ne moom moo di monde théâtral moom moomee nga xamante ne moom moo di Lamine bi moom moo di Ajaratu Ndeye Codou Dia mi nga xamante ne bii gën nañ ko xam ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa daaray Kocc nga xamante ni bu ñu nee théâtre sénégalaise xel day dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa daaray Kocc moom nag ñi nga xamante ni moom moo di Ajaratu Ndeye Codou Dia nag génn na àdduna moom mi nga xamante ne bii moo nekkoon ab actrice fële ca daaray Kocc moom nag ci ay jamonoom ñu gis nañ ne nekkoon na comédienne bi nga xamante ni bii tey daan na bégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi heure théâtre ku nekk xam na ni mardi bu ma saana jot bokkoon na ci ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy bégal sénégalais yi mbokk yi mu mel ni ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo nekk ci art sénégalais rawatina ci biir théâtre bi ñu ngi leen di jaale ki nga xamante ni bii tey moo génn àdduna waaye tamit nag di ko jaale képp nga xamante ni aussi yaa ngi ci mode cinéma mu mel ni nag ba ñu defee témoignage ci ñenn ñi nga xamante ne bii ñoom la bokkaloon théâtre ñoom ñu xamal ne kat moom kat ku baax la woon ku dal la woon waaye nag ci boo mësaan a ñëw ci seeni tournage moom daal moom mooy nekk ki nga xamante ne bii tey moom moo
yore cinéma bi kon ñu faatu yal na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana moom mi tamit yàlla yërëm ko xaare ko àjjana bi moom moo am fële ca Richard Toll mooy ki nga xamante ne bii tey moom moo di Mouhamed Ndiaye mi nga xamante ni bii xamee woon nañ ko ci TikTok bi sax nag dañ daan gis sax nag muy arawal yaayam di ko jaayal ba mu sax nag daal di def benn buzz bu am solo fii ci Sénégal moom Mouhamed Ndiaye moomee nga xamante ni moom moo doon nekk di dimbali yaayam ci ay yenn yi nga xamante ne bii moom la yaayam di def moom nag la ñu daal di agressé moom ak benn xaritam bi nga xamante ni dañoo nekkoon ci yoon daal di dem daal di leen agressé ba daal di koy faat waaye nag ñu remarqué ne ki nga xamante ne bii moom moo di xaritam bi moom nag ma nga hôpital nga waaye nag mu nekk li nga xamante ne bii tey lu doy waar la nekk li nga xamante ne bii tey askanu ñi nga xamante ne ñoo di Richard Toll jàpp Dagana ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax ndax jëf ju ñaaw ji nga xamante ne def nañ ko ki nga xamante ne bii tey moom moo di Mouhamed Ndiaye mbokk internet yi mu nekk li nga xamante ne bii lu doy waar la waaye tam nekk li nga xamante ne bii tey ñu bëri ñu ngi koy ñaawloo ci fi nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux yi mbokk internet yi saa su nekk rek comme ni ñu ko waxee nee nañ leen seen mbégte suñu bànneex la ba tax na ni ngeen ko bëgg rek dañ koy defee ak yéen xanaa rek ñu bàyyiwaat xel ci li nga xamante ne bii moom moo di sécurité yi nga xamante ne moom moo war a am fii ci Sénégal rawatina fële ci Ndar mbokk yi en tout cas bégg nañ leen bu baax a baax ziar nañ leen di ñaanal nag ki nga xamante ne bii tey moom moo di Mouhamed Ndiaye yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana ki nga xamante ni bii moom moo di xaritam bi nga xamante ni moom itam lañu agressé ndoo ñu koy ñaanal yàlla rek nag mu daal di jóg ci jàmm. mbokk yi tey nag ñu daal di yeewoo li nga xamante ni bii moom moo di ak naqare rawatina fi nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ahlu làmb ba kentoon noot yi ku ne xam ne ki nga xamante ni bii moom moo di Kumba Balde nag ñu gën ko xamee ci ki nga xamante ne moom moo di mag ci Ama Balde waaye tamit nag ñu gën ko xamee ci ki nga xamante ni bii moom moo di yaay ci Pokola Balde moom moomee nag nga xamante ni bii moom moo di Kumba Balde moom moomee moo génn àdduna ndiki ni tey mbokki internet yi ñu yeewoon nag naqar bi nga xamante ni bii tey yéeme na loolu mbokki internet yi mu nekk li nga xamante ni bii tey doy na waar Kumba Balde nag bu ñuy wax ci moom nekkoon ki nga xamante ni bii te bëgg na doomam bëgg yi nga xamante ni bii jàppale ko tamit ci li nga xamante ni bii moom moo di ci carrière làmbam muy ki nga xamante ni moom moo di Pokola Balde gannaaw nag bàyyeekoo na fi tey moom mi nga xamante ni moom moo di Kumba Balde xanaa rek di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana yëpp ku nekk fi nga xamante ni bii moom moo di axlu làmb ñi ngi lay jaale ki nga xamante ni bii moom moo di Kumba Balde waaye tamit nag di ko jaale Pokola Balde rawatina ki nga xamante ni bii moom moo di Ama Balde ak fameem mbokki internet yi ñu faatu yàlla yërëm te xaare leen àjjana. naqar ak tiis la ñu yeewoon nag ndax ki nga xamante ne bii moom moo di Baye Zale mu génn àdduna Baye Zale nag ko xam ko ki nga xamante ne bii moom moo nekkoon manager Wally jege Wally Ballago Seck lool moom la ñu tàggee ci suba ne moom nga xamante moom moo di Baye Zale génn na àdduna Baye Zale nag bu ñu koy présenté nekkoon na ki nga xamante ne bii ku bëggoon musique sénégalaise ba tax na sax am na ci artistes yi nga xamante ne bii jaar na ci ñoom ku ci mel ni Ndongo Lo ba muy door moom moomee nga xamante ne moom moo di Baye Zale jàppale na ko ci li nga xamante ne moom moo di carrière am Baye Zale yàgg nekk ménagère ñi nga xamante ne ñoom ñoo di artistes yi ba mu jógee ci loolu gis nañu daal di def benn standby naka noonu la jël ki nga xamante ne bii moom moo di Sidi Diop daal di nekk ménagère am moom Sidi Diop sax nag gunge na Sidi Diop di toll ko ci carrière musicale am lu bëree bëri ba tax na sax nag moom moomee nga xamante ne moom moo di Baye Zale moo njëkk yóbbu ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop fi nga xamante ne bii moom moo di Grand Théâtre naka noonu moom Baye Zale ca la jógee foofu defaat li nga xamante ne moom moo di standby ñu gis ko nag mu jegee Wally Seck loolee ba muy nekk ci Wally nag nekkul woon manager mais on a vu que ne ba mu demee ba Ndiago Euro daal di bàyyi moom ci la nekkee ki nga xamante ne moom moo di manager Wally Ballago Seck di ko jàppale nag ci li nga xamante ne moom moo di carrière on a vu que ne ba mu nekkee ci Wally ba tey da ngay gis ne Baye Zale xam na li nga xamante ni moom moo di musique xam na li nga xamante ni bii tey moom moo di ménagement moom Baye Zale moomee nag yàlla def na génn na àdduna tey ci suba naqar googu lañu fi yeewu xanaa rek di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana waaye tamit suuf sedd ci kaw. décès bi nga xamante ni bii moom moo am waa axlu làmb yëpp nag daal di koy yëkk ndax ku ne xam ne axlu làmb dañoo booloo bokku ndey ak baay rawatina ñi nga xamante ni bii tey ñoo di reporter yi nga xamante ne ñoom ñooy reporter li nga xamante ne bii moom moo di làmb mbokk internet yi bakken bu ñam dund di nga ñam dee foo ko waxee rek xamal ne xew-xew am na ki nga xamante ni bii moom moo di Birahim Diagne nga xamante ni bii xamee nañ ko ci làmb depuis lu yàgg loolee mu nekkoon
nekkoon nag ancien lutteur waaye tamit nag nekk reporteru li nga xamante ne bii moom moo di lamb ñu gisoon ko ci li nga xamante ne bii moom moo di lamb yu bëri yi nga xamante ne da koy chroniquer waaye nag ñu gisoon ne bu chroniquer lamb rek da ngay gis ne la mu daal di wax ci lamb ji loolooy moo daal di antu mbokkentoon noti moom mi nga xamante ni moom moo di Ibrahima Diagne nag moom moo génn àdduna ndiki ni tey ci suba mu nekk nag naqar ak tiis bi nga xamante ni bii ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa ahlu lamb moom la ñu dund tey mbokkentoon noti looloo fi jaaroon ci li nga xamante ni bii moom moo di xibaar lépp li nga xamante ni bii nag am na si ci dese bi dinañ leen ko indil ba mu mat sëkk waaye daal di sàkku ñu ñaanal ki nga xamante ni bii moom moo di Ibrahima Diagne ak képp koo xamante ni bii yaa ngi ci ahlu lamb te génn àdduna ñu faatu yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana. ci Sénégal nee naa ni monument la monument boo xam ne ñi ca mën a rootee daal di bari lool mu daal di génn àdduna mu nekk li nga xam ne métti na lool maire xaar may ma jàkk nekk benn griot yoo xamante ni Sénégal gi yëpp benn kaddu bi mu nees nañoo seede ci moom mu nekk nit ki nga xamante ni ku baax ku mën la muy def la maire xaar may ma jàkk nekkoon monument fii ci réewum Sénégal nit ñi ràññee ko lool mu daal di génn àdduna mu nekk loo xam ne métti na lool ñu di ko jaal képp ku nekk ci musique ñu di ko jaal képp ku nekk géwël ñu koy jaal képp ku nekk sénégalais ndax maire xaar may ma jàkk yaayu ñëpp la woon maire xaar may ma jàkk mi nga xam ne référence la woon fii ci réewum Sénégal daal di fii bàyyeekoo ko fi mu nekk li nga xam ne métti na lool nekk jëmm joo xam ne fii ci réewum Sénégal kenn ku nekk mën nga seede ci moom maire xaar may ma jàkk mi fi bàyyeekoo nekk na jëmm ji nga xam ne Sénégal ñi ko bëggoon bëri na lool ñi ko doon topp bëri na lool nekkoon référence ci ñu bëree bëri kaddu yam daan yëkkati saay bu ko yëkkatee képp ku mu ko dénk da nga am loo jàng ci moom ci lu yaatu mu nekk jëmm joo xam ne référence maire xaar may ma jàkk nekkoon koo xam ne ku ko jegee bëgg ko waaye itam ku ko dégg bëgg ko ku ko xam bëgg ko nit ñi bëgg ko lool te itam di ko topp mu yàggoon a bégal sénégalais yoroon li nga xamante ni moom moo di xale yëpp ci loxoom c'est-à-dire maire xaar may ma jàkk xale bu nekk mënoon ngaa dem rootee ci moom ñu rootee ci moom bari lool nga daan ko fréquenté bari lool ngir xam-xam ba ko yàlla may ci musique waaye itam nekk jëmm joo xam ne référence boo toogee ba waxtaan ak moom sa xel day dal sa xol daal di féex mu nekk jëmm joo xam ne bëgg ko daan yomb lool fii ci réewum Sénégal mu nekk koo xam ne nag ñëpp a ko ràññee maire xaar may ma jàng mi fi bàyyeekoo ñu ngi koy jàll sénégalais yëpp di ko jàll képp koo xam ne ab jullit nga waaye itam ab taalibe nga jëmm la joo xamante ni ku nekk mën nga ko jàll sa mborom jëf ju rafet jëm fi bàyyi moom la ñëpp di waxtaanee mu nekk jëmm joo xam ne référence maire xaar may ma jàng yàggoon ay xale waaye itam tette ay mag képp koo xam ne dem nga ca moom ni ñu koy waxee saa su nekk sa xol sedd na ci jëmm joojee nga xam ne moo di maire xaar may ma jàng ñu di leen ko jàll di ko jàll sénégalais yëpp mu metti loolu mu daal di génn àdduna jëmm joojee nga xam ne Sénégal gi yëpp ñëpp a àndandoo sëngéem di jooy musique yëpp daal di sëngéem ngir kookee nga xam ne moom la ñuy ñàkk nekk maire xaar may ma jàkk na lool ñàkk gi ñu ko ñàkk metti na lool ñu xëy ki nga xam ne moo di maire xaar may ma jàkk ñu daal ñu koy tàgge xamal ñu ni dafa génn àdduna ni metti na lool génn àdduna ga maire xaar may ma jàkk génn àdduna nekk na li nga xam ne sénégalais yëpp a sëngéem ba noppi itam am lu leen naqari lool ndax jëmm joojee nga xam ne moo di maire xaar mbay ma jàkk duna gëm génn àdduna bokk na ci li nga xam ne sénégalais yi ëpp lu leen naqari tey mooy yeewu sëngéem yeewu dal seen bopp dégg boobu leen nouvelle bu métti la ci jëmm joojee nga xam ne ñëpp ko bëgg nekk maire xaar mbay ma jàkk ñu di ko jàll sénégalais di ko jàll képp koo xamante ne da nga nekk ci axlu musique di ko jàll képp koo xam ne jullit nga di ko jàll ñi nga xam ne dañ ko bëgg sopp ko te itam di ko topp di ko jàll ak njabootam ndax maire xaar mbay ma jàkk njaboot Sénégal gi yëpp ay njabootam lañ nee naa ñëpp la jur te itam ñëpp bëgg mu doon seen yaay ñëpp bëgg mu nekk seen maam maire xaar mbay ma jàkk nekk référence nekkoon monument bu mag a mag fii ci Sénégal ràññeeku lool ci li nga xam ne moo di musique moo fi bàyyeekoo ñu di ko jàll sénégalais yëpp metti na lool ci ñàkk ga ñu ñàkk ko ki nga xamante ne moo di maire xaar mbay ma jàkk Wally Ballago Seck tey du kenn du ko ëpp lu ko naqare ci ñàkk gam ñàkk ko ki nga xam ne maamam la woon yaayam la woon soo ko gisaan ñoom ñaar bu ñu toogee bu koy xool nga xam ne cofel gu yaatu la jëmm jooju di am ci ki nga xamante ne moo di maire xaar mbay ma jàkk maire xaar mbay ma jàkk ku ko jige bëgg ko ku ko dégg bëgg ko waaye tam ñàkk gañ ko ñàkk dina bokk ci li nga xam ne dina naqari sénégalais yu baree bari jëmm la joo xam ne jëmm ju neex a bëgg jëmm joo xam ne référence moom la ñu ñàkk tey Sénégal métit weesuwul ñu yeewu ñu xibaar ñu naqaru tiis gu métti gi nga xam ne dal na suñu kaw nekk ki nga xam ne moo di maire xaar mbay ma jàkk